asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di wàccee ku nekk wàccuwaayam di sàkku si yéen ñaan di ñaan itam ngeen ñaanañu bu baax ñu ngi leen di ñaanal di leen wax ne dañuy kontaan lool di leen di retrouver toujours si seen kanamu écran bi di am mbégte lool di partager ak yéen xam-xam buñ tuuti nga xam ne yàlla xamal nañu ko di leen wax ne rek ñu ngi gis appel yi ñu ngi gis itam remerciement yi ak encouragement yi lépp ñu ngi koy gis loolu contentement la rek nga jox ay secret am ñoo xam ne dañ koo def gis ay résultats wala di la remercier di la ñaanal ñun lii leen si doon xaar moo tax may wax ne rek ñi nga xam ne ñoo ñuy mën naa wax sax sànni xeer si yu bari lenn rek laa ci teg mooy li ñuy joxe dañ koy joxe ak xol bu sell ak xol bu set xam-xam boo ko joxul nit ñi dañ koy jox suuf si xam-xam bi ñu yor jox nit ñi moo ñu tax a jóg partager ak ñoom li nga xam ne yàlla jox nañu ko ndaxte si nit la jógee rek ñëw si ñun jamono nag moo dox ba nga xam ne da ngay toog fi nga toog lu bari di la fekk waaye nu mu bëree noonu te yomb noonu la amee baatin bi mooy lan mooy ñi nga xamante ni tey ñu ngi jëfandikoo secret bi nañ ko jëfandikoo si jëfandikoo bu set bu sell ndax man su may joxe ay secret joxe ma ko pour lenn lu dul rek jafe-jafe yi nit ñi am dégg nga am na ñoo xam ne ñu ngi am ay jafe-jafe mënuñoo ñëw si yow jox la xaalis pour nga defaral leen ko dégg nga amuñ seen am demewul noonu te ñu ngi dund ay situation yu métti te lii ndimbal la nga jox ko nit ki mu mën koo def yàlla defal ko si tawfeex mu gis résultat comme fen yi yëpp ni ñu nit ñi di wooyee di ñu remercier di wax ne macha allah ñu ngi gis secret yu ñuy joxe ñu ngi koy def te ñu ngi si gis ay résultats comme tam nit def ñàkk gis résultat loolu day tekki ne yow doomi aadama bi xoolaatal sa bopp ndax secret bi mi ngi fi nit ñaa ngi koy def mu ngi sotti yow lu tax nga def ko sottiwul xoolaatal sa bopp boobu nag yaa gën a xam nit ñi toogal nga xool yow lan nga war a def te defoo ko sa côté diine sa côté yaram sa xol sa lépp nga xool yow yaay kan dégg nga ndaxte tey alxuraan la ay mbir la ñu jox la ko tey yow yaa gën a tilim ñëpp yaa gën a salte ñëpp salte bu ñu koy wax nag du ay sangu ba set wala yooyu waaye nga setal sa jikko setal sa ruuxu setal sa yaram setal sa lépp di sangu farata di jàpp di sell doomu aadama da nga war a sell nit day sell am set ku la gis yow leer lépp loo def rek day sotti ñi nga xam ne itam ñi nga wax ne lu tax ñuy joxe vidéo yi nangam man dama ñaan yàlla rek ne bépp secret boo xam ne joxe naa ko fi nit jël ko pour bëgg see def lu bon yàlla lu muy def yàlla bu mu antu yàlla bu mu sotti bu sottee nag yàlla nag moo nangu ndaxte mbiru yàlla suñu borom la mooy mottali ñu dañuy tàmbali rek yàlla mooy mottali lépp mu ni fay nekk nag ne duñ joxe secret ndax ñu bon ñi ku leen topp doo dem man ñi baax ñi ñoo ma tax a jóg képp ku ñëw si vidéo yi ngay abonné def lu bon wala leneen bu la neexee mën ngaa génn nga dem man soxlu ma ñooñu juróomi nit yu dëggu yu baax di ma seetaan chaque jour ma leen di séddoo ak ñoom xam-xam bi ma yàlla di jox moo ma gënal ay junne doomi aadama yoo xamante ni baaxuñ dégg nga yaakaar naa ne yéen ñi ma jàkkaar lool ñu baax ngeen te li may def yéen a ngi koy def si lu baax ak si lu am njariñ nga nekk sa rakk sa mag sa nijaay sa yumpaañ sa bàjjan sa papa sa jëkkër sa jabar ki ngay nekkal ki ngay génnal yu demee noonu nga bëgg seen diggante mbëggeel gi gën a yokk mbëggeel am si nga bëgg kooku noonu wan ginnaaw bu mu la wan ginnaaw mu mën a dañ nga bëgg juboo ak moom ñëpp xam ne ne juboo fu mu am rek jàmm fay am ak salaam juboo fu mu am rek taw feexe fay am su fekkee ne nag yow da ngaa nekk ak nit ñi juboo ak ñoom tey jii nii jëkkër ak jabar jubóowuñ day dem ba affecté xale bi du mën a tranquille du mën a jàng dégg nga fu mu génnee mi ngi wéet bu ñëwee si kër gi mi ngi dégg ay problème papa ak yaayam loolu ñu joxe secret yi jàmm am foofu noonu tam lu muy jur sax si lu baax mu ëpp magal rakk yoo xam ne jubóowuñ duñ laalee nga fexe bañ jubóo ñooñu noonu dañuy jubóo seen ay doom seen sët dañuy jubóo famille bi suudewu ñu nekk benn ndax mbooloo mooy doole waaye maga rakk buñ séparé woo bu ñu amee seen doom yi dañuy séparé wu
waaw loolu ab leeral la rek mu bëggoon a leeral xam naa ne yéen a ma gën a xam sax li may wax xam naa damay ñëw rek dugg yéen ci secret bi wax leen tey secret bi nga xam moom laa fas yéene ñëw pour séddoo ko ak yéen mu ngi jëmaat itam ci nopp ki nga bëgg ci sa bopp wala jubak ki nga bëgg. secret bii nag dafa nekk secret bu dangereux la waaye am na lu ma ci jot a génnee ndax wàññi degré danger bi ma dama ko wàññi. lii ngeen di gis nii ci yàpp lañ koy def waaye dana la waxal na ngeen koy defee. balaay loolu maa ngi leen di ñaan ngeen partage vidéo yi vidéo boo xam ne dugal leen ko yow mi koy seetaan nga gis sa bopp partage ko ci am di jàmm yi ci nit ñi ñu mën a jëriñoo ndaxte nit woo la rek ne la def nga dara ci YouTube bi gis naa ko ba def ko jëriñ na ma loolu rek dafa sedd xol kon sama yéene mooy mbir yi di tasaaroo kon nag ngir yàlla kon ni ma leen ko joxee jël leen ko di ko joxee ñeneen ñoom tam ñu mën see jëriñu incha allah. dama ne woon fii ak une semaine dama leen jox ay secret yaakaar naa tey mooy 4e kon des na di leen ñaan rek ngeen góorgóorlu rek kon noonu nga faral di waxee ngeen gën a góorgóorlu secret yi ñu leen jox ngeen denc ko te farlu si te respecté ko te jëfee ko si lu baax. waaw kon maa ngi dugg directement waxal leen njëriñu secret bi comme ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallim tasliman nga bind li ngay gis nii comme ni nga ko gisee nii rek nga koy bindee amul dara loo ci changé lépp leer na. fi nga gis ma def ci ay rong-rong yu xonq yi ngeen gis moom ngay def turu nit ki ak turu yaayam kese yow sa tur du ci bokk. bu ma bëgguma ne ko ma woo dama laaj na ma ndax sama tur dama ko ci dugal ngir yàlla wax naa ne mbir mi leer na sa tur du ci bokk turu nit ki rek moo ci bokk turam ak turu yaayam boo ko bindee ci 4 cercle yi ma def ci diggante yi ci digg bi rek nga koy bindal turam binda turu yaayam dem bindaal turam turu yaayam bindaat turam turu yaayam bindaat fee turam turu yaayam ba lépp jeex. soo paree nan ngay def da ngay jël lii nii nga lem ko ba mu sew nga def ko ci yàpp boo ko defee ci yàpp bi ba pare su fekkee ne yow góor gi yaa bëgg a nopp jigéen bi sa bopp da ngay jël yàpp bi nga jox ko xaj bu jigéen te boo ko jox xaj bi na nga ko woowee turu ndaw si maanaam nga ne ko diw sàngam am bëgg naa nga topp ma comme xaj ni muy toppee boromam. nekk na nag ay wax yu doy waar waaye bëgg leen dimbale rek wallaay moo tax te hésité naa sax avant ma koy bëgg a dugal waaw waaye am na lu ma si jot a rocci pour danger bi xaw a wàññeeku. beneen ba mooy su fekkee ne ab jigéen moo ko bëgg a def góor jigéen bi day jël kayit bi mu lem ko ba mu baax fekk bind na turu nit ki ak turu yaayam ci 4 côté yëpp. su paree nag mu lem ko ba mu sew mu jox ko xaj bu góor day woo xaj bi da koy woy turu nit ki ba mu ñëw xaji mbedd yi nag lay doon doo dem ci xaj yi nga xam ne da leen di yar rek yooyu ngeen koy def xaji mbedd yi bari na fi xàmmee nga xaj bu góor ak xaj bu jigéen dégg nga su ko defee nga woo ko ba mu ñëw nga sànni ko morso yàpp bi mu sëgg lekk ko bu ko defee incha allah li nga bëgg sa diggante yàq kooku noonu di nga ko am. waaw ndaxte lii moom xam naa ne sax lu ci ëpp ci ñi nga xam ne dañuy sëy ndaxte ma ñuy sëy moom ñooñu sax ñoo ma gën a ëppal importance waaw ñuy sëy nga nekk jigéen di sëy ak sa jëkkër mu xëy rek abandonné la bàyyi la dem yoonam bàyyi la njaboot gi ngay daw di daanu di dem ak a ñëw te xam nga ne sax yenn saa yi mën naa ñàkk nekk sagoom nga nekk ak jigéen itam mu dem bala dégg nga bëgg ko mu dem bala. métti na daal métti na bët bu set ñu dégg ci yu demee noonu soo gisee ma toog une semaine di leen jox secret une semaine loolu moo tax ndax bëgg naa daal bëggatuma kenn di ma woo di jooy bëggatuma kenn di ma woo di ma wax ay waxu sama jëkkër jeeg sama jabar jeeg nangam bëgg naa daal loolu jeex tàkk ngeen am jàmm am salaam seen diggante bi mbëggeel nekk ci ak salaam su ko defee réew mi am jàmm àddina bi am jàmm ndaxte jàmm mu ngi jógee ci biir kër yi
dem si mbedd mi dem si dëkk bi wasaarewu si àddina bi yëpp. kon nag ngeen bàyyi ko xel, maa leen di ñaanal bu baax di sàkku si yéen itam ngeen ñaanal ma. objectif bi lenn la rek mooy ñëpp am jàmm, ku nekk foo mën a toog jot secret yi dafa ko sa bopp. xam naa ne bu soobee yàlla danaa ñëw si ay yeneen mbir buñ suuxee ba si kanam buñ joxee dem dana am ay yeneen mbir yoo xam ne dana ko dolli si mbir yi indi ko loo xam ne ay njëriñ kese la. lépp lu jëriñ doomu aadama daal si chaîne bi dañ ko fi def. waaw nekk na chaîne boo xam ne xam naa ne képp ku fi abonné moom incha allah jàppal ne am nga chance bu baax a baax a baax a baax. waaw ndax dineen daj ay coono indi leen ay secret yu yéeme, dinañ daj ay coono itam di layanteeg biir seen wàllu diine, dina leen dimbale seen wàllu àddina, dina leen dimbale itam seen wàllu alaxira ëllëg, dina leen dimbale seen wér-gu-yaram, dina leen dimbale seen kaaraange, dina leen dimbale seen ubbeekaay, dina leen dimbale si lépp lu ñu xam. waaw affaire firi gént itam xam naa dinañ si ñëw, dina wax ay gént yu bari. bu fekkee da ngaa gént nekk si nangam lii la, sarax bi lii la, su fekkee da ngaa gént def lii nangam yooyu yëpp dina leen si indil incha allah. waaw kon nag ngeen bàyyi ko xel, ñu ngi leen di wax ne kontaan nañ lool. xam naa nag tey moom fii laay yem, su ma sañoon waxtaan bi day gën a yaatu, waaye maa ngi yem fii rek di leen jox dig daje incha allah ba suba ak jàmm si beneen secret bu jëm si wàllu bi, ndax fii ba une semaine bu soobee yàlla dañ leen ko defaral. xam naa ne tey la 4, tey bi may 4e, mu des ñett su ma juumul incha allah. waaw bu ko defee ñëpp daal mën a am jàmm, mën a am tawfeex. waaw kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.